parce que presse bi radio yi ñom ñep ñu ngi dégg né le maire Nabadji Sowul dafa dem rejoindre mana pastef loola nak dafa waral jar ñu léral ko ci nit ñi parce que man nga dem te do yobale comme niñ ko waxé ko maire bi 70 conseils la 56 conseils yeb ñu ngi fi tok adjoint maire yi 6 lañ man mi ci ñooñu la bokk ma ngi ni tok 4 yi ñu ngi fi ñun ñep ñu and donc buñ waxé maire bi dem na responsable politique kep ku nga xamanteni bi rek yow yaay APR wala PDS responsable politique yi nga xamne duñ sax ay conseil ñom ñep ñu ngi fi tok donc ce qui veut dire que commune Nabadji mu ngi fi tok mom bu démé mo dem demine bopam mais waron na gëna mëna rafet ndax mok président Macky Sall ku nek xamna fim jaar ak mom man mi man doomu miskin la mais musuma xalaat ne man dana mësa dugg palais musuma ko xalaat ci sama adina dem na palais parce que bobu mom bureau ak bureau Macky Sall ñoo jakarlo Macky du dugg bureau te mom gisuko fu muy duggé day jaar mu xol ko musu ko dugg kon nak koko tay yaakar na bu déssone ben carte sax ben carte bu dé teranga lañuy wax ak ngor ben carte bu waron dess Nabadji fi mu war né carte APR yaakar na cartam la won na doon légui dafa lolu dafa wara leer pour ñu leeral ko doomu adamé ak presse bi ak presse international ak national xamal len né bu fekko nit ku sol ay yéré la bu démé mbubuma demut pantalon ba demut t-shirt bi muy ronal ci biir demul dal ya demul kon nak lan mo dem xalaat len li wara dem lola rek mo dem nak comme Nabadji fam nekkon fa la nek ñu xamal len né insha allah rabbi li résultat bi daan am mom moy amat parce que ñun yalla daf ñoo boole ak Macky Sall ñun Macky Sall mom lañ bëgg te aussi dafa fe def lu jar ñu top ko buñ né diw baxna ku bax wala ku am njariñ ñepp koy bëgg mu wax dom bu baxé ñepp koy jur mais comme ñepp koy jur yow bo sañon dom jojo sa dom lay nek hein dom bu baxé ñepp ko jur mais bo sañon yow sa dom lay nek ñu né domu diw de ku bax la mais Macky Sall dafa bax pour Sénégal mais suñu dom la aussi dafa bok comme suñu dom la